Ahmadou Bass jógal taxaw ngir soññi waat li ay texew Abdul Ahad jàngal ca kaw nu soññi màggalug safar bis bile moo jara fàggul bis bile moo jara dagul Seex Bamba moo nu ko digal bis bile rek ka ñor te far naaxub ganaar ak i gëléem bu kenn xeeb bu kenn yéem ngir ku ci jëf faw nga tiim ka ca ku mën na wuy si woote bi kiy woote mooy donay nabi moo wuutu rabbal basar bu kenn wuute woote bi a'udhu billahi minash shaytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki GTV Géejawaay TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di si jiital jëwriñ sëriñ Maqaali jël nuyu bi jox ko mboolem ñi nga xam ne noo ngi topp seen bu am solo bi di ko seetaan tey nag seen mbokk Alioune Saleh Siñaan moo fi ñëw nara waxtaan ak yéen ci ñaari tomb yoo xam ne yépp dafa aajoo ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bokki tomb bu njëkk biñ bëgg waxtaanee noo ngi bëgg waxtaanee lan moo sabab màggal gi ku ne xam ne ne noo ngi ci safar waaye gannaaw buñ waxtaanee tomb boobu ñoo ngi bëgg waxtaanee ki war a dem màggali ana yan melokaan yan comportement la war a comportement wu insha allahu ñaari tomb yooyu leen bëgg waxtaan ak yéen tomb bi njëkk bi mooy lan moo waral màggal gi ku ne xam ne ne Cheikhul Qadim radiyallahu anhu mu ngi génnoon tukki yi ci atam 1895 dem liggéeyil Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tukki boobu moo waral màggal gi ndax ginnaaw bi mu ñëwee la ne ñëw leen ngeen santale ma yàlla Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jaam la bu bokk ci jaami yàlla yi waaye doon liggéeykatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom abdullahi wa qadimu rasul mooy tur yu ko gën a neex ci turam muy nag daraja ju rëy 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 kenn nag mënu kaa xam jëmm la joo xam ne kenn mënut kaa xam léegi martabaam ni mu toll moo tax benn waykat waxoon ne ne yaa man xaqiqatu amrihi lam adri yaa layta chehri ma xaqiqatu amrihi mooy jëmm joo xam ne ne kenn mëntu xam kan mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo tax benn waykat waxoon na ko la in fuxta kullal awliyaa mutaaqira fa xayrul baraya fil quruni awaxira boo mujj ñëw jamono kayo mbooleem walli yàlla yi loolu noonu du njombe ndax sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ñëw ci yenent yi waaye moo gën a kawe ñëpp moo gën a foor ñëpp sallallahu alayhi wa sallam saxdu abi waxoon ko ne ko xalafa zamanu la yatiyanna bi mislihi hanisa yaminu ko yaa samanu fa kafiri jamono bu waatoon ne dana andiwaat ku mel ni Cheikhul Qadim radiyallahu anhu ma ne ko na kafaara ndax waxul dëgg ku mel ni Cheikhul Qadim mënta ñëwaat jamono Cheikhu Alhaaji Malik Si radiyallahu anhu moom it defoon na ci moom seedi yu rafet a rafet ndax dani woon ma minna illa man taabaan isaatin wastaqaama ani wijaajin ila ma kaana min a Cheikh Ahmad fa innahu nasha'a muhsinan mustaqiman Mamadou nee na amul kenn ci ñun lu dul ne bis def nga bàkkaar boo war a tuub ci sa borom wala def nga am ndëngete boo xam ne war nga kaa jubbanti ba mu des Cheikhu Qadim radiyallahu anhu moom dafa sosu nekk kuy rafetal nekk ku jub radiyallahu anhu kon tukkeem bii ana lan moo ko waral ma waxoon na ne wa sababu ghaybati al-ba'ida anna Allah tabaraka wa ta'ala arada fil azal an akuna shafi'an li jami' talamisati
nee na sama tukki bu sori bi lenn rek moo ko sabab mooy sun borom subhanahu wa taala daa bëggoon ca ëzal mooy avant ñuy ñëw jamono ca ëzal daa namoon ma nekk koo xam ne moo war a rëmbu mbooleem taalibeem moo tax tukki bii nii mooy tukki boo xam ne moo ñu muccal ci doon nasaraan sëñ Moussa Ka wax na ko bu doonu toon ak tukki bi konoon wolof nasaraanu te konoon billaay ñëpp dem niiraanu kon tukki bi moo ñu muccal ci dem sawara waaye moo ñu muccal ci nasaraanu kon moo tax saxdu abi wala saxdu cheikhu saxdu abi waxoon na ko wa badarin muniirin gaaba fil qarbi sumalaha mil garbi shamsan rifatan wantisara nee na cheikhul qadim radiallahu anhu ba muy dem ci géej gi weer la woon waaye bu deesee jant lay doon boo xam ne ku bañ mu tiim la bu ronu asamaan si kon tukki bi noonu la demee mu waxoon amit ne bu leen ndokkeel sëñ bi kan ngeen war a ndokkeel mooy diine ji nga xam ne demoon na ba ràpp waaye ci tukkeem bi ci la diine jotaat darajaam ci la drapeau diine yëkkatiwaat mu ne hani an liza diini l garibi lazi gadayatihi sururan minkum waftiqaara man saxdu abi maa ngi ndokkel diine ndax diine moo am ndam kon tukki baa ngi noonu tukki bi nag li ci gën a yéeme cheikhul qadim radiallahu anhu dafa jot ndigal ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko imshi wala taxsa min darar doxal te bul ragal benn lor moo tax mu wóolu woon ne dana dem te dana dikkaat ak jàmm liy tegtal lool mooy am na xasida gu tudd asiru ma al abrari dañ koy jàng lu bari dafa bindoon matloo xasida bi mooy bayit bu njëkk bi jox ko alhaaji Mohamed Ndiaye maa béy ne ko mokkal ko danaa dem delsiwaat ci jàmm muy asiru ma al abrari hiina asiru wa dhanna al ida anni hunaak asiru lan la wax Cheikh Khadim la ne maa ngi dox ànd ak gaay yàlla yu baax yi waaye noon yi ñi ngi yaakaar ne man ñoom laa ànd ak wala ñi ngi yaakaar ne man kuñ jàpp laa kuñ jàpp prisonnier fekk ne man maa ngi ànd ak gaay yu baax yi masiri maal axyaari lillahi bin nabi xam leen ne man Cheikhul Khadim maa ngi ànd ak gaay yàlla jëm ci yàlla ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa maa li li gayrillahi awdu masiru waaye du ma jëm fenn ku du ci yàlla doxuma jëm ci fenn ku du yàlla subhanahu wa taala shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakuru sama cant samay xalima sama xol sama jëmm lépp day sant yàlla mi nga xam ne moo ma jox tab te moom santakoon la ñi ne ko mel ni dañ kaa laaj ne ko Cheikhul Khadim lan mooy ca ndimbal kan moo lay dimbale ci tukki bi mu ne nusuuri wa ta'yidi wa hifsi ladal hida min al waasin wahaabi fa huwa nasiru sama ndimbal ak ki may dëgëral ak ki may aar ci noon yi mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax ñi mel ni dañ kaa laaj ne ko waa kan moo lay jiite kan moo lay jiite ci tukki bi kan mooy sa amir mu ne amiri la daa sayri wa muksi wasilati qadiman lahu wa huwa alqadima yamiru kii may jiite mooy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila taba abadan danaa doon qadima mooy danaa doon liggéey katam mu mel ni dafa bëgg a leeral tukki bi njëriñ li muy am ëllëg mu ne shuhuri wa ayaami qadan li shawahidun bi kawni abdallahi wa huwa sahiru samay weer samay fan ëllëg daneen seede ne man sama nekk gi ma nekk jaamu yàlla subhanahu wa taala te loolu lu siiw a siiw la lu siiw a siiw la ma ne xaama yan weer la Cheikhul Khadim jubloo na wax xaama yan fan la Cheikhul Khadim jubloo na wax waaye fan yin toll nii ak weer yin toll nii ci jamono ñi ngi koy seede ndax adduna wërngal këpp foo dem foo boo tuddee Cheikhul Khadim xam ne buñ ne Xaadim Rasul rek jeex na te ci tukki bi la ko amee allamani rahmanu fi safina bi annani qadimu zil madina
ba mu nekkee ca gaal ga war a dem la ko suñ borom xam ne ko yaay xaadim rasul ñu ne ko Cheikhul Xadim waa lan mooy sa sutura dafa mel nañ kaa laaj lan mooy sa sutura mu teewal ci xelam ne suturi fi daarayni mathi muhammadan sama sutura ci ñaari kër yi mooy këru àdduna këru àllaaxira mooy tagg gi may tagg sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nasmin wa nasrin wa huwa nihma satuuru ci wéy wala ci ay wesar buzuuri kitaabullahi wa sunnati allati biha axtami amma nahaaw bazuuru waaye kenn dàquta way Seyxul Xadim radiyallahu anhu xoolal jinaas boobu muy def foofu buzuuri ak bazuuri nga xam ne ñu jàng balaa xam neen ko mu defoon ca njëlbeenu xasida ga mat noo ba jinaasu taam fii mu ñëw def fi jinaasu naaqis jinaasu taam bi mooy asiiru ak asiiru gu njëkk yi mooy danaa dox ànd ak gaa yu baax yi asiiru gee mooy kuñ jàpp tëj ñaar yëpp bokk benn baat buñ leen bind te bokkuñ liñ firi loolu muy lu rafet a rafet ci waxu arab fii mu ñëw fi def fi jinaasu naaqis mooy busuur yi ak basuur yi kenn du Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo tax mu ne allama ni rahmaanu man yàllaa ma xamal waaw lu ko soob ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne kenn jàngalut ko yàllaa ko xamal moo tax wayam yéeme mu ne man sama jiwu mooy téereb yàlla bi subhanahu wa taala waaye mooy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne danaa ko aar dinaa ko ñett ci yàqkat yi mu ne xusóor yi xalat wal ahlu an yi tafarqat li mati lazi anu madiwu xasiiru samay kër gent na tàqali ko naag samay njaboot dara warulut ko ngir tagg gi may tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ci liggéeyal te yeneen bi doon géej goo xam ne loo tànq du jeex waxoon na ko bam ne antal karimu anal qadimu dëxëran udimu fii ka sanaayi dafa tëm ne lakin ajastu amal tamassu wa ma madaxtu kannu balaayi waaye lottu naa ci tagg yi ma bëgg a tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaara midaadi xaarafu aadi an mat il haadi lil bu dalaay sama daa jeex na sama xol gëlëm na ngir tagg yi may tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mënuma kaa tagg ba wax kan mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax fa kayfa ahwi mathan li muhyi wal matu muhyi lil xoqalaay waa man nan lay taggee tagg yoo xam ne ki nga xam ne mooy dundal xol yi ki nga xam ne xel yépp lottu neen ci wax kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo ko njëkk a tagg moo tax wa innaka la ala xuluqin azim kon mënumaa wax ba tagg ko tagg bu gën a foor boobu mu ne waaye tagg yi may tagg Seydina sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey bi man ci laa jàkkaarloog sama ton maanaam ci laa tonuwu ini bi mat yi aayantu rit yi xattan wa nux yi maal binaa yi tagg yi may taggal Seydina sallallahu alayhi wa sallam ci laa jàkkaarloog sama ton mu tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dane lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi waaw danaa woo ñëpp jëmale leen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seyxul Xadim radiyallahu anhu dafa mel ni mu tàmbale woote bi di woo waa jéeri ak waa géej yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli bari saqaay yéen waa jéeri yéen waa géej ñëw leen jéng leen jëm ci géeju tab gi te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu benn dañ nga ko waa kan mooy yenent bi mu ne maayil uyubi mubdil ghuyubi munqil juyubi min at-taqaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne dafay faar ayibu xol ak ayibu yaram waaye mooy ki nga xam ne dafay wanele xaybu yi waaye mooy ki nga xam ne dafay raxas xol yi ban set wecc ci ay tër-tër mu tagg yéen sallallahu alayhi wa sallam di tagg ba mel ni kuy tëj tagg yi naan ali sallam wal amra faqam wal ajara azam fil ashkiyaay mu mel ni kuy tëj nag ndax mu ngi julli Seydina sallallahu alayhi wa sallam te dafa warloon ci ma waayi bu ne dana tagg yéen sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex te du tudd turam sahaaba yi mel ni lu teew ndax waxoon na ca muqaddimatul am daane ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum falmatu matul muqatta yow miy tagg Seydina sallallahu alayhi wa sallam doon liggéey katam
bul fàtte saxaaba yi ndax boo taggee yenent bi te taggoo saxaaba yi sa tagg yi sa wayi juum na am na njuumte foofu nag daa tudd seen tur ndax dafa ñëw ne Abubakarin Siddiq su sidqi wal wafa ba mu ñëwee si Omar ibnu Xattaab da ne ama Abu Hafsinil Faaruq Seydina fa fi ñëwaat ci kii ni Osmaan ibnu Affan tudd turam ñëw ci Seydina Ali tudd turam foofu waaye bi mu ñëwee ci ma waay bo comme tudd turu Seydina sallallahu alayhi wa sallam mu bañ a tudd seen tur ne alal atiqi baabi tariqi aqil wusuqi kullu ridaayi Seydina Abubakar mu ngi noonu mu mel ni Seydina Umar ibnu Xattaab dafa teew ci xelu Seyxul Xadim mu ne alal wasiiri sayfi bashiri riddal qadiri mujril qadaahi mu mel ni Seydina Osmaan bun Affaan dane dëreet teew ci xelu Seyxul Xadim mu ne alal diyaa'i aqil xayaa'i xayru ridaayi minsil baqaayi mu mel ni Seydina Aliyin dafa ñëw teew mu ne alal garibi laysil xurubi riddal mujibi mahartiqaayi mu mel ni saxaaba yëpp dañ ñëw teew ci xelam mu ne ala saxaaba zawil ijaba yowmal kaaba rida sanaay saxaaba yëpp dugg mu tagg leen tagg yu rafet a rafet ñax ma rijaalu lahum majaalu nii loo wanaalu waxtal anaay moo tax kenn du Seyxul Xadim radiyallahu anhu moo tax mu ne kon samay kër wéet na tàqalikoo naag samay njaboot ndeg tagg yi may tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne géej la loo ko tagg rek mbub moo ko solal mu cëkko ko du ko jot ndeg Seydina sallallahu alayhi wasallam nam mel mu ne xururul wara garan nasara bi kaydihi wa zannu sunono wa sunono xururi ñi nga xam ne ñi wor mbindeef yi ñoo wor nasaraan si bañ njortu yu ñaaw te seen njortu yooyu ay wor leen ci man wor la kon loolu moo waral tukki bi xasida gi li ci gën a yéeme bi mbindee matlon bi dem lu ma juróom-ñaari at bi mu dellusiwaatoo muy alhaaji Mohamed Ndiaye maa béy bi ñëwee dakaa nettaliwaat noonu dafa jooy ndax Seex Xaadim bi muy dem dakaa jox bayit bu njëkk bi ne ko maa ngi dem maa ngi ñëwaat jëm kaa mokkal ba mu ñëwee mu tëriwaat ko ci kanamam noonu jooy métti koo xam ne yow juróom-ñaari at yu teg nga tukki ko nekk ci biiri noon bis bu ne lenn mooy seen yitte mooy nun la faagaagalee waaye yàlla mi nga xam ne mooy musal ku ne mu musal la ci nga dem ba ñëw xam sa dem xam sa dikk kenn du Seexul Xadim radiyallahu anhu liggéey bu rëy boobu nag yàlla jox ko ci garaat yoo xam ne kenn masut kaa am mu bëgg a sant yàlla waaye lottu ci sant gi mu war a sant yàlla moo tax mu woo mbindeef yépp pour ñu santale ko yàlla loolu moo waral màggal gi léegi nag kon ñu ñëw ci tomb ñaareel bi kii màggali nan la war a comportement woo ki war a aji ji màgg nan war a comportement woo kii màggali noonu rek la war a mën a comportement woo te yàlla daa wax ci alquranul karim ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim ne alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma taf'alu min khayrin ya'lamuhu Allahu wa tazawwadu fa inna khayra zati taqwa wa taquni ya ulil albab loolu la yàlla wax ki war a aji ji na xam ne amut rafas mooy waxi caaxaan wax yu bon kuy màggali lépp loo xam ne bu génnee ci làmmañ mu doon lu ñaaw bu mu ko génnee nay zikar nay jàng alquranul karim nay jàng ay xasaayid waaye wala fusuqa jikkoy kàccoor jëfi kàccoor bu mu ko def jëfi kàccoor nag jaatu na sàcc naan sàngara tux seq ak jigéen yooyu yépp da nga kaa war a moytu ndax foo war a defaroo boo fa yàqoo doo defarooti ba abadan kon yii yépp wala fusuqa amut fusuq waaye wala jidaala déet weerante kii màggali
bu mu fexee weerante bu mu fexee xuloo rawatina muy xeex ndax yow da ngaa dem pour sant ji yàlla ki dem pour sant ji yàlla nag lu ko nit war a def da kaa war a muñ xalaat ci sëñ bi lu mu daj ci tukki bi waaye nit bu mu la joggi nga xuloog moom nit bu mu la fàdd ngay xeex ak moom na nga xam ne ku la fàdd mbooloo maa tax rek ba man fu mu jaar feneen fu mu jaar du la joggi wala mu di la fàdd kon yaatal xol yi kon wala jidaa la waaye kenn ku ne na xam ne lu mu fa jëf comme li Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafizahullah wa raahu li mu wax ci soññey nit ku ne lam fa def boppam la ko defal wa ma tafaalu min xayrin yaxlamuhu llahu kenn ku ne lépp lu mu fa def yàlla xam na ko sëriñ bi wootuwut ci boppam dafa woote ne ñëw leen santale ma yàlla te loolu dañ kaa fekk ci alquran yàlla dane la in shakartum la asidanakum bu ngeen santee ma dolli leen moo tax bis bu ne tayam di gàccal démbam moom Seexu Xadim radiyallahu anhu ndax dafa dëkk ci sant dem na ba ne man de jàmbatu yi ma waroon a jàmbatu sax changé naa ko doon lépp mu doon sant lépp doon cant kon yow boo fa demee war a sant am yokkute nga àgg comportement woo neneen di fa xeex wala di fa sàcc wala di fa naan sàngara wala di fa def lépp loo xam ne l'islam da kaa tere rawatina ñi koy gën a bañ Tuubaa nga def ko fa jàppal ne bàkkaar boobu wala taziru waasiratun wisra uxra bàkkaar bu ne kenn ku ne bàkkaar ba mu def duñ ko jël di ko jox moromam xamal ne bàkkaar boobu ci yow la tegu te place boo xam ne da nga fa war a defaroo boo fa amee bàkkaar ba day gën a foor ndax yàlla moo tànn moo bind ba pare jël gënale def tafdilan dafa bind mbindeef yépp def doomu aadama mu gën ci mu bind bis yépp def bisu àjjuma mu gën si mu bind weer yépp def asxurul urum gën ci rawatina weeru koor mu bind place yépp def Makka ak Madina mu gën ci kon yàlla lenn lu ne dafa bind def tafdilan léegi nag place boo xam ne yàlla moo ko gënale place boo xam ne aaye neen fa lépp loo xam ne suñu borom aaye na ko loolu Tuubaa rek lañ ko gis place boo xam ne lépp loo xam ne dañ kaa tere ci lislaam kenn sañ ko faa def man nga kaa def waaye da ngay nëbbu kon wala taziru waaziratu wisra uxra bàkkaar bu ne kenn ku ne boo ko defee bàkkaar ba ci yow lay dal kon comme ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa waxee yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko kon lenn lu am solo mooy ku war a dem Tuubaa lu mu war a yóbbaale wa tazawadu fa inna xayra zaadi taqwa nga yóbbaale ak ragal yàlla xam ne yow da ngaa àgg pour ziyaara mooy ziyaare mooy dolleeku te sant tamit mooy dolleeku ndax sant leen ma dolli leen kon bu paree yow boo fa demee da nga war a xam ne da ngaa ñëw ci place boo war a defaroo am na ñoo nag bu ñëwee màggal solu futteeku lekk nelaw kese la ñu nekkee ci màggal gi loolu na taxu sëñ bi woote màggal gi jàng alquranul karim waaye jàng ay xasaayit waaye def ay siikar loolu moo ci gën a am solo lépp nga santale ko yàlla subhanahu wa taala ndax am na ñoo dañuy lekk màggal ba lekk yi rek la ñuy nettali te isil muridu la yuridu abada gayra rida rahman haysu xasada murid wartu bëgg lu dul yàlla murid mooy ku namm yàlla te sëñ bi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali si irwaawu nadim min hasbi hubbil qadim nee na malaaka yi dañuy jooy ci buñ gisee murid boo xam ne daa doon lekkaakoon koo xam ne lekk rek a ko yitteel ndax lan moo tax ñuy jooy mooy dañ kaa yërëm ndax dañu xam ne kii yàlla bi muy wut du am yàlla kon nañ moytu lool lekk mantu ñàkk waaye ñu xam ne lekk yóbbut ñu fa noo ngi ñaan yàlla nag yàlla nañ yegg ak jàmm ca bis ba yàlla nañu ci yàlla andil xéwal yu baree bari bañ mañ kaa feete ca ni ko suñ borom bëggee te mooy na ko sëriñ bi bëggee noo ngi nuyu nag ñépp di sant ñépp xam naa dañuy yëkkati jataay bi di santaat sëriñ ma xaali waaye di sant tamit sunu bàjjan soxna Astu Fay noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax xamee gi mu ngi jaaree ci moom waaye di nuyu sunu waajuru góor muy sëriñ Saalihu Sañaan di ñaan yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ko defal ko mbooleem njaboot gi ak mbooleem njabootu alaaji Aliou Sañaan ak mbooleem famille ma Ibrahima Sañaan ak mbooleem
Saalum gañ dëkk ak mbooleem Sénégal mbooleem julli ñi waaye mit di nuyu ñépp ñi nga xam ne ñoo ngi topp jataay bi di leen sant di leen gërëm di leen wax ne in uridu ilal islaha mastataxtu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jógal taxaw ngir soññi waat li ay texew Abdul Ahad jàngal ca kaw nu soññi màggalug safar bis bi le moo jara fàggul bis bi le moo jara dagul Seex Bamba moo nu ko digal bis bi le rekk kañor te far naaxub ganaar ak i gëléem bu kenn xeeb bu kenn yéem ngir ku ci jëf faw nga tiim ka ca jëful ci mépp mbir réewi Europe yi yëngu leen réewi arab yi farlu leen donay Rasuul woona leen xadiimu afdalil basar na aéroport yi defi géew na air yu mag yi jóg te biiw na yépp jóg na yépp biiw Tuuba ñu màggale safar nan dellu saytu boobaraay saxaar yi déqi korne waay gaar baa ngi doy na teer waay na ñépp fekke ci safar waa Asiya ak Amerika nañ waate jëm ci Afrika mbër ma libéré Afrika mooy woote màggalug safar luy nit ku weex ak nit ku ñuul na ñépp yóbbaloog cofeel te wuy ci Seex Bamba ca teel kiy woote yàgg naa defar luy nit ku weex ak nit ku ñuul na ñépp yóbbaloo cofeel te wuy ci Seex Bamba ca teel kiy woote yàgg naa defar bu kenn wuute woote bi ku mën na wuy ci woote bi kiy woote mooy donay nabi moo wuutu rabbal basar bu kenn wuute woote bi ku mën na wuy ci woote bi kiy woote mooy donay nabi moo wuutu fi rabbal basar bëyëg xarak nag ak gëléem ak wépp ñam wu yella tiim loo ca mënul na nga ko jéem te dal ko waajale safar bépp barab bu set te féex ak jépp naan gu yella neex